أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مباكي انترنتي من لسان مباكي محمد المنصور جاي مالين دي نيو تي سين اتو بي دي اتو هداية الولدان هداية الولدان نك مباكي اتو لبو خمني اي بروم خم خم اي نيت نيو باخ نيو داجي توك واختانيكو waxtane ko tek ko ci lan moy eutt bo xamni eutt dara la waye eutt xam xam la waye eutt la bo xamanteni eutt tarbiya la borom xam xam yi waxtan ci ni mag ni dal li len waron yep ci walu dara def nañ ko jangal nañu ñi ñu maselon jamono yaron nañu ñi ñu maselon jamono waye tay monde bi dafa tollu fo xamanteni suñu njabot yep dañoo deugmal côté bo xamanteni côté bobu fokk ñu fekkaleen fa di waxtaan ak ñoom ci walu dara waye di leen defal tarbiyo té côté bobu moy ben côté moy côté nouvelle technologie moy internet tabarakallahu gannaaw loolu nak ci lañu waxtaan teunk hidayatul wildan ci ay principe principe bi ci ñëk moy d'abord jangalé hidayatul wildan ëtt la bo xamni borom xam xam yu mag di ngeen len fa gis ci ay rendez-vous insha Allah ñuy ñew di fa joxe ay leçons ci walu xam xam ci walu diine waye ci walu naka lañuy taxawé ñun jeunesse rew mi ndax tabarakallah yaakar bi tay dafa delu ci ndaw ñi waye tam xam xam bi ndaw ñi ñoko mëna ngank lool dal motax borom xam xam yi xalaat ko bani li dal nañu ko taxawal benen ba ca dess moy eut la bo xamanteni eut tarbiya la waye eut la bo xamanteni eut rafetal digeunte julit ak mbokum julitam motax tabarakallah fasna yene di ta dajje ak yene say sunna di ca waxtan ak yene ci li jëm ci walu dara ndax nak mbok yi war nañu bayyi xel ñun tay ci jamono bi ñu tollu ci suñu walu diine waye suñu walu xam xam ndax dana yomb rek nit ki ni man kat jangana xamna lan lay jamo yalla waye nak lan nga defal diine ji kenn ku ne tay warna am ben mbir mo xamanteni defal nako diine ji mo xam dara ju mu samp la mo xam kaddu gu mu yekati do ma adamay di ko deg mo xam lepp lo xamanteni nit ki ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu juk dundam bamu laaje sahaba yi ni len hal ballaghtu ndax matalna li ñuma yoni won ñi ni ko bala ya rasulullah ballaghta ñu ne ko yow kat yonnati bi sallallahu alaihi wasallam matal nga li ñu la yonne won mun len nak fal yuballighu zahidu min al ghaib ñi nga xamanteni tew nañu nañu jotali kep ko xamanteni wutena waxat fenen ni ballighu anni walaw bi ayatin kon bepp do ma adama bu mënti don warna participer ci li nga xamanteni mom moy tassare l'islam bi kon tay vidéo yi ñu fassiyene def ci hidayatul wildan waye xam xam yi ñu ci fassiyene waxtane ak borom xam xam yi ñu ci fassiyene invité bëgg leen xamalé wa aduna képp ko xamanteni yaangi sétane hidayatul wildan ñongi lay ñaan nga aimé page bi ben ñaaral bi aussi ñu ngi leen di digni page la bo xamanteni dafa am ay facettes yu bari yu muy andal parce que amna TV internet TV YouTube bu muy andal waye itam amna site internet bo xamanteni mom lañu wara andal lepp nek hidaya bo xamanteni amna ay projet yu maga maga mag ci jëmmam am timit projet yu bare yo xamanteni war nañu am hidaya fm waye itam war nañu am hidaya tv ndax tay lepp luñu xëccu ci aduna rek gëm nañ ni diine mo ci wara ëppalé tay buñu démé bay lim milliards yi diko tuddu wala lu mën ci doon ci aduna ñukay tuddu ci yenen bërepp tay bo démé ci walu sport wala nga dem ci walu musique wala nga dem ci walu mu mën ci doon tay suñu ko tuddu ay milliards lañ fay tuddu kon tay pourquoi pas doomu daaray taxaw ñomit laaj seen walla ci nagwi wax ni dañu wara taxawal ay daara yo xam dafa mengo ak jamono romb nañu tay fu talibi di solo yu xoteeku romb nañu tay fu ndong daara di yalwane waye tay fu ñu wara tollu moy borom nit ñu bax ni ño wara genné seen alal yobbu ko ci yoonu yalla dem lekkelo ak borom xam xam yi ngir fekk njabot gi fañu nek jariñ len te lolu nak hidayatul wildan bi ben label la bo xamanteni lolu moko taxaju moy fepp fu nit ku bax nek
nanga xaar hidayatul lil dan xamni danen la fek waye fep fu dooma adama nek bo xamanteni borom xam xam la na xaar hidayatul lil dan xamni dañ ko fa fek dekk ko ay caméra mu waxtan ak wa aduna waye feñal xam xam feñal bindu magni feñal lepp lo xamanteni ci day defar diine ji tabarakallah kon dal mbok yi lolou mo nekkon lo xamanteni beggon nañ len ko annoncer li moy hidayatul lil dan amna yu bare bare yu ci dess nak ndax hidayatul lil dan Cheikh Alhaji Malik bim ko tuddé bind na ci téré bu mat seuk kon ñun mënu ñuko wax ci ay seconde waye liñ leen bëgg xamal moy yoy nga xamanteni Cheikh Alhaji Malik teunk na ko ci yépp mbir la yo xamanteni objectif hidayatul lil dan buñ ko doon natt ba natt ko ci yoy ci principe yoy lay dox kon tabarakallah mbokk ñu ngi leen di gërëm di leen sante wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.